soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane. La ilaha illallah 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 La ilaha illallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mbokk fi teew yépp ci turu jëwriñu Cheikh Fall ji yi toog di sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda. ñu ñaan yàlla sunu borom mu yàggal ak dundam te wéral ay cëram ba yéene ji mu am ci liggéey bi mu def ci lu kawe njortam te ànd ko ñun ñëpp waaye di jottali ab
siyaar bu bàyyi koo si moom akum nuyoo jëm si jëwriñam ji Cheikh Modou Mountakha di jëwriñu sëriñ Touba Xaadimu Rasuul sëriñ bi wax ne mi ngi koy sant mi ngi koy gërëm mi ngi koy ñaanal yàlla yàggal ko fi te wéral ko yàlla mottali ay naalam si liggéeyub sëñ Touba bii mu taaw sëriñ bi wax ne mi ngi sant ak a gërëm ak a siyaare mboolem njabootug sëñ Touba gi fu nu mën a ne di leen ñaanal ndigal yi nga xam ne moom moo nu fi inte ba nu fi waxtu wu ne nu di ko jekku di ko defe ni ko sëriñ bi bëggee mu dikk nag si njabootug boppam gii nga xam ne ñoo ko wuy si tey muy njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ bi wax ne mi ngi leen di nuyu bu baax a baax mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm waaye wax ne mi ngi leen di ñaanal it nee na si li nu weesu lépp ak fii nu toll wax ne ak cantam si yéen am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem ndax liggéeyub sëñ Tuubaa bii fépp fu mu àgg rek nee na yéen a ko fa àggale kon mi ngi leen di nuyu mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm ni nu ko waxee woon nag buntu kër yépp teew nañu fi mooy ñi nga xam ne ñooy buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall bu nu ko waxee mooy njabootug boppam gi waaye njabootug biiram gi murid yépp teew nañ ñu teewul ñi ngi déglu li nga xam ne mooy kàddu yu sëriñ bi kàddu yi nag li ci jiitu sëriñ bi dafa wax ne dafa bëggoon a seereel ñépp ak cant ak i ngërëm mu jëm ci njabootug maam Cheikh Ibra Fall gi ci mbooleem taxawaay yi nga xam ne am nañ ko ci ndigal yi nga xam ne mi ngi rote kër sëñ Touba di ñëw kër maam Cheikh Ibrahima Fall wax ne bu ñu koy kañ day wala ñuy gis jëf ji di ko rafetlu nee na taxawaay boo xam ne yéen a ko taxaw yéen ñi nga xam ne yéen a njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall taxaw tem xam fi nga xam ne fi la seen maam ju baax ja newoon diggam ak sëñ Touba li mu wax léegi sëriñ Cheikh Cokki ne ko na nga seereel mbooloo mi ne leen ndigal lu jógee kër sëñ Touba bu ñëwee kër Cheikh Ibrahima Fall daanu ko jëf loolu it moo doon doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall si kër sëñ Touba dafa waxoon ni sëñ Touba moom na féeteeg yàlla rek moom mu féeteeg sëñ Touba ndigal lu mas a jóge fi sëñ Touba rek wala lu mas a nekk bëggug sëriñ Touba rek maam Cheikh Ibrahima Fall def na ko loolee taxawaay boobee moom ngeen am si mbooleem ndigal lu fi jaar ba si ndigal yu mujj yii bokk na si liggéey bee nuy liggéey sa Mbakke ak liggéey bii nuy liggéey si Kanzul Kitaab ak liggéey yi nga xam ne yépp ñu ngi koy taxawu te muy ndigalul sëñ Touba mu digal ko kër maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ baa ngi leen si sant mi ngi leen di gërëm di ko seereel àddina bépp murit yépp góor ak jigéen mag ak ndaw ñi si biir réew mi ak ñi bitim réew li nga xam ne nag moo waraloon woote bii sëriñ bi dafa wax ni mënoon na koo wax si rajo yi ñépp dégg ko waaye nag dafa am ndigal li ko fi indi te bàyyi ko fi muy ndigal loo xam ne dafa bàyyi ko si jëwriñam di Cheikh Modou Mountakha di jëwriñu sëriñ Touba Xaadimu Rasuul yàlla na fi yàgg te wér sëriñ Mountakha moo ko woo ba mu wuy ko mu ne ko dama bëgg nga woolu mboolem njabootug maam Cheikh Ibra Fall nañ la wuy si suñu la wuy see na nga leen digal ne leen liggéey bii ma digle si jumaa ji day ndigalu sëñ Touba laa si am jaxran moom woo digal ma ko ni nañ ko liggéey te lépp lu mas a doon ndigalul sëriñ Touba maam Cheikh Ibra Fall moo sa jiitu rawatina liggéeyub jumaa ji kon dama bëgg nga woo njabootug Cheikh Ibra Fall gépp ñu teew fi sa kanam nga xamal leen ne lii sama yitte mooy yittey sëñ Touba mooy bëgguk sëñ Touba mooy njabootug Cheikh Ibra Fall gi taxaw jiitu si liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bii ma sëñ Touba digal mooy nii ma bëgg si jumaa ji ñu def ko muy loolu mu doon wax ñëpp di ko déglu sëriñ bi nee na ndigal jëfe ndigal lool yi moo tax mu sàkk woon ñëpp teew mu digle woon yable woon ay ndaw si mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall woolu leen fii fi kanamam waaye mu sàkk ay ndaw it yabal leen si mboolem ñi nga xam ne ñooy yoon wi mooy taalibe yi muy ñi nga xam ne Cheikh Ibra Fall wala njabootu Cheikh Ibra Fall dañu leen a gërëm baa nu gërëm seeni maam nu xam ne lépp lu fi am lu fi mas a taxaw rek noo ko taxawal sëriñ bi wax ne ndigal li nu am mooy liggéey bu nu yoroon sëriñ bi da ko ne liggéey bu ma leen joxoon na ngeen ko teg fi suuf
te joyal seen pexe yépp mu jëm si lii nga xam ne moom la ma sëñ Tuubaa di liggéeyloo si jumaa ji nee na loolu moo waral mu jëfe ndigal lool yi moo waral woote bii ne mënoon naa yónnee ndaw mënoon naa wax si rajo bi wala waxukaay yi waaye seen teewaay bii nee na ndigalul sëriñ Muntaxa la noonu la ko digale kon sëriñ bi wax ne Cheikh Modou Muntaxa day wax na ne nañ soobu si liggéey jumaa ji ni mu ko bëggee moom moo ko xam waaye nun li si suñu taxawaay mooy ñu taxaw rek di ko déglu lépp loo xamante ne luy tax ba loolu mu bëgg am loolee nu ñu taxaw tem ba mu amee nam ko bëggee mooy li si jiitu mooy nu fexe dajale sunu ñaq fexe jébbal ko moom wax ni mi ngi digal bépp buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall li tàmbalee kër Cheikh Modou Moussa Fall ba si kër maam Ngunda Fall ak mboolem soxna yi mboolem seex yi ñi nga xam ne dañuy ay seex sëriñ bi tofal leen mbooloo ñu di leen déglu ak mboolem taalibe yi képp ku yaakaar maam Cheikh Ibrahima Fall wala képp ku di soppeem wala képp ku bëgg a am njariñ te jàpp ne liggéeyal sëñ Tuubaa mën nga ko saa jaar ngir am ko sëriñ baa ngi lay digal nga sóobu si liggéey boobu bii kenn ku ne ka nga xam ne mooy sa jëwriñ wala mooy sa bunt teg na ko fi sa kanam lépp loo jëf na nga ko jaarale sa moom bu ñu àggee si bis bi nga xam ne sakku na ko ngir nun ñëpp nu daje fi dajale li nga xam ne moom la ñu am nu boole lépp àndandoo dem si kanamu ki nga xam ne moo ko doon liggéeyloo muy Cheikh Modou Muntaxa ñu jébbal ko kon sëriñ bi wax na ni kenn ku ne am nga ndigalul kan ni sa kanam di sa jëwriñ la ngay jëf si liggéey bii nga jox ko jaarale ko sa moom bokk te ko dajalee ba mu àgg mu andi jébbal ko sëriñ bi nu daje fii àndandoo saytu ko xam na mu toll nu àndandoo jébbal ko Cheikh Modou Muntaxa bu loolu jàlleet bépp liggéey boo xamante ni bii day liggéeyub xel wala liggéeyub doole wala leneen lu nu laajaat mu jëm si liggéey boobu bii bu boobaa danañ taxaw temm gannaaw am nañ ndigalul suñ xalaat ak suñ pexe yépp ñu jooyal ko si ndigal loolu li nga xam ne mooy ndigalu Cheikh Modou Muntaxa loolu mooy bëggu sëriñ bi wax na ne it bu sañoon du doon lu yeex loola bokk na ci li tax mu woote bii ba tax na jàpp na ni bu nu Kazu Rajab ba sa ëllëg sa nee na su sañoon nun ñëpp nu daje fii dajale li fi daje lépp àndandoo yot ko Cheikh Modou Muntaxa mooy bu nu màggalee màggaluk sëriñ Fallu ba sa ëllëg sa loolu mooy bëgguk sëriñ bi su ko defee nee na nu waajal ndigal lii nga xam ne nag mi ngi si sunu kanam te du tàqalikoo nun mukk muy ndogu yi nga xam ne benn weer képp a fi dox waaye nag wax na ni nun ndigal moo nu fi indi te moo nu fi bàyyi te moom dafa wax ni lépp luy bëgguk sëriñ bi bu ko sëriñ bi diglee rek dana ko am kon lépp loo xam ne nii sëriñ bi digal nañu ko bu nu si am xalaat te xam ne nun dañuy tàmbali rek waaye sëriñ bi nu ko digal moo koy àggaleel boppam ndax moo ko yoral boppam nee na mi ngi ñaan si barkeb Cheikh Ibrahima Fall mi mu doon bu nu bàyyi koo fii kenn ku ne lii sag bëgg yàlla na ko suñ borom defal mi ngi ñaan suñ borom dëpp leen kattan dëpp leen ak wér te tuur leen ay xéewal yoo xam ne lii sëriñ lii bëgguk sëriñ bi saa su ne te Cheikh Modou Muntaxa di ko feeñal saa su ne si kër maam Cheikh Ibrahima Fall ni mu waxee ni lépp lu sëñ Tuubaa ma sa digle kenn jiituwu si maam Cheikh Ibrahima Fall loolu mooy ndigal liit fasul yéene kenn jiitu ko si mi ngi koy sàkku nu ànd ko taxaw si temm ba kenn duñu si jiitu ñun njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall nee na mi ngi leen di sant nee na mi ngi leen di gërëm mi ngi leen di ñaanal. soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.